amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ci julli di bokki taalibe yi ngi leen di sant te di leen gërëm di ñaan yàlla bis bi yàlla nañ ko teela ay ka dàq ma paase sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sëñ Moussa jërëjëf daanaka liñ bëggoon a leeral ci waxi sëñ Aliou ji yëpp leeral ko ci xam ne gaynde la gu xam ne ñi ko njëkk a xam yàlla ci sëriñ bi bëriwul ñi ko njëkk a waxee it nag bëriwul ndax moom mii ak sëñ Moussa Touré sëñ Ibrahima Touré xaw ma ku leen ñeenteel ñii la sëriñ bi waxtaana ndoor ci genn guddi te na leen nag loog leen ko ci seen róog ci li ñoo wax bëñ bu mujj ba nu ko séeréer da wax ca bëñ bu mujj ah mu ngoog log leen ko foofa waaye yaakaar naa ne bi mu feesee dell moom sëñ Aliou toog di ko waxtaanee fii booba bëri na mag ñu ko xam sax te waxtaanee wuñ ko su ko defee nag comme li sëriñ bi wax rek ndax sëñ Alaaji Keeba xalifa te siyaare bi sëriñ bi jàppoon ko ci fukki fan ak ñeent ci baraxlu ñu xëy dikki fii baraxlu bi du dugg nawet ku ne nañ ko toxal def ko ci weeri tubaab bi am na ñu xam ne dañ wax ne lu tax sëñ Alaaji toxal bis bi waru koon a toxal ndax sëriñ boo ko jàppoon waaye wax dëgg yàlla wàccee petit yoon amul mu taw guddi taw bëccëg oto yi départ saret yi départ ñëpp bëgg a dikk dajee si fi te néegi doy sax amuñu ko bu tawee fu jëm keroog ba sëñ Alaaji sëriñ bi wàccub liggéey fii mu jàllale ko xool ñu ñëw mu ne ñu bis bii nga xam ne sëriñ bi daf doon def màggal fii ci kër dëkk bi delloo naa ko Tuubaa ndax bis bi mu génnee jamono fasuma yéeni mukk mu ñëw te ñaanalu ma ko ci te lu ma mën danaa ko ci def te booba sëñ Alaaji mooy jënd nag gàmmu mooy jënd nag siyaare mooy jënd nag màggal bëgg jënd nag ñaanal bàyyi am na taalibe yu bari yu mag yoo xam ne ndeysaan am na ñoo xam ne sax génn nañ jamono boobu maa nga sañ ci suma kër gële bees ñu fekk ma song ma ne ma lu tax sëñ bi jël bis bii nga xam ne sëñ bi daf doon ñetti bis yii seen lépp a ngi ci bisu màggalu Tuubaa lu tax mu delloo ji ko wax ko mu delloo si ko may leen loolu du problème léegi yéen ñi fi dajee nii kenn ku ne bu màggal gi jotee na indi nag ak la koy togg rek dikk ne daaru la ñuy màggale wallaay ba ma waxee loolu sëñ Sule wallaay ba ma waxee loolu kenn ku ne fa fëgg sa tubay tonton te booba siyaare bu ñaar fukki dërëm lum da dikk ci sa sëriñ da ko indi sax cere jum kii ndax jàlle ba ko jox ko ñaar fukki dërëm fas yéene mu jënd nag ñeenti xam nga dafa am lu xam ne nañ ko doon nangul comme li sëñ Moussa wax kii tey mooy Cheikh Moussa luñ dégg ci taalibe yi ci moom rek dina métti ci ñun ndax ñun moom lañ def Cheikh Moussa te kenn ku ne sëriñ bi xamal na la dégg naa benn bande bu Cheikh Moussa sëñ Moussa mii da waxtaan ne ku ñëw ma wan la yàlla ku ñëw ma xam wan la yàlla Cheikh Moussa ne ko déedéet ku ñëw ma xamal la yàlla ci benn bande déglu naa te sëñ Moussa wax na ko nit dana gis lu mu xamul waaye suñ ko xamee rek mu ne waaw kay lii la woon kay kon xam te it xam nga Cheikh Moussa bu fekkoon daf ne ñëw leen
moo wan leen yàlla dana bëri foo di des gannaaw ndax gis yàlla moom àllaaxira rek lañ ko def ku gis yàlla fa nga dee gis fii kay daan na am ko xam ne sëñ bi da daan jóg ñëw ci nit ne ko man de sëñ bi dama ko soxla mu ne ko boo fa demee soo fa demee da nga bëgg ñibbi te lu mu wax na nga ne waaw moytu te fii ci dëkk bi la bokk sëriñ bi lay doon moytu waaye lif téere yi bind moom la ku ñëw ma xamal la yàlla nga dem jaamu ji yàlla bu saa taxawee bu la yàlla dafay musa du ci doon dara waaye bu ñëw fay musa it sa yoon du ci ne yow ndax mosta gis benn jàngalekat boo xam ne jàng na ci école ba am diplôme ñu nommé ko mu dem da jàngale ji weer dee ñu ne ko ñu xaaral ñu ci xaar sëriñ bi la doon jàngal déedéet gisaguñ ko de yaakaar naa jàngalekat yi am na ñu fi ne ku ci sa koo xam ne weer dee na nooy def dem banque rek tàllal sa diplôme ñu fay la xaaruñ sëriñ ba la jàngaloon yawmal qiyaamit xaaruñ fa kenn ku xam yóbbu sa xam yàlla soo xàggee dugg sa kër ku xamut yàlla boo xàggee dugg ca geneen kër ga rek xaaruñ fa kenn xaaruñ xoolal kañ la yonent bi kañ la nelaw Muhammad kañ la nelaw tëral ko ci biir suuf te yàlla ne na lu ma bind yaa tax ñaata xat te nit ñi jeexaguñ ndax day yokk te ñu ngay dem te balaa ni nga ko waxeeti balaa ñu ko yëkkati ñépp a dem moo tax sëriñ bi daf ñu teel a xee ne yàlla soppeek toxal rek la baaxoo léegi nag sëñ Aliou bu ne gis yàlla ci man suma déggin waaw yow na ngay gisee yàlla ne fi nga ne fi manta nekk soo gisee jeex tërëbtu bi am nii koy suñ binti ba yi wa anarianum bi asfamiya yi keroog ba ma yàlla ne pëkk ne ma joxal Modou Bamba xool ma may yàlla mu ne ba ma ne jàkk yàlla la ma suma bopp réer ku sa bopp réer say bokk réer kon yàlla fi ne lam yaxrifallah illallah yàlla rek kay xam yàlla ku dul yàlla doo xam yàlla kon nañ bokk góorgóorlu te kenn ku ne liggéey te wax dëgg yàlla sëñ su lay wax na ko kenn ku nekk na ngay tojee sa boppam janax yaa ko xam wax léegi nag kii tojee nii kii sëqee nii kenn ki nag dikki ne man nii rekk la déedéet dufu ko am na koo xam ne bu janax ji tëbee fay dikk rek sëq ci digg gannaaw bi rek yëkkati bu yëkkatee ba janax ji teel rek mu sëq bopp kon nag nañ xam ne tey sëñ Aliou mooy Cheikh Moussa fii ci kaw suuf sëriñ bee ñu xamal yàlla xamin bu xam ne bu wér la léegi nag ne la dama liggéey léegi nag mu def nag sa liggéey ak noo mën a liggéeyee xam nga dama koy déglu tey maam Ibrahima ak Ismaïla ak yaaja Sarata waaye ñooñu ñëpp kenn ku nekk góoru yàlla la parce que suñ doon góoru yàlla jii du am Ibrahima yónnante la da xaritam yàlla Ibrahima yàlla nattu ko ci ñettam nattu na ko ci boppam nattu na ko ci xalalam nattu na ko ci doomam benn bu nekk Ibrahima nangu xalalam mooy lan gàtt yam xamee woon ko bëri woon xalal la benn taalib bi dikk wër ko rek ne laa ilaha illallahu mun dal da xaaj gàtt ba ne ko soo dellu tuddati sax jël li ci des jox ko àddee mu ne laa ilaha illallahu mu far jokkee doo ne ko gàtt yàngoo
kon yàllaa ko gënal lu mën a am gis nga yàlla bu la gënee la loo mën a am loo xam joxe ko ngir yàlla yàlla su la gënalee loo mën a am loo xam joxe ko ngir yàlla te nag coow li bëri na waaye jëf ji tuuti na coow li bëri na waaye jëf ji tuuti na coow li bëri na waaye jëf ji tuuti na ku ne nga naan Cheikh Moussa da nga gis ko xam ne dana xam ñaari weer ñetti weer du taxaw daaru coow li bëri na waaye suñu Cheikh Moussa mii nañu ko fi baal te it nañu dimbale ba bu ko kenn tilimal su waxee soo mën a dégg déggal soo mënta dégg walla nga laaj ko rek lu tax nga wax lii mu jeex mu dana la tontu Cheikh Moussa bi mu ne ci cuuru maa gën a tabe yàlla mag ña jogoon faxa seeni nopp daw ndax fekkee nañ tekki ba déedéet alaaji Modou Fata mu ne ko labbayka mu ne ko maa gën a tabe yàlla mu ne ko hee sëñ Moussa yàlla ku ko gën a tabe mu ne ko man mu ne ko ah sëñ Moussa yow sa wax jëpp na di alaaji Omaru moo ko ne déet alaaji Omaru Sakho mii nekk fi moo ko ne déet boroom xam-xam su waxee laaj ko soo xamul lam wax soo ko laajee ñaare soo ko laajee dina la indil layoo te ci la bindee woon alaaji Modou Fata Kawsara ga xeeti saad yi ci biir alxuraan yëpp génnee na ko ci keroog bi alaaji Modou Fata da ñëw fii ci néegu ñaxam bi di ko fekk wala boog ci kër gii boog ci kër gii la astafurlah ci kër gii la suba teel la nuyu ko mu fay ko mu ne ko jot nga suma leetar ba mu ne ko waa jot naa ko waaye saat ba ma jaaxal mu ne ko alaaji Modou Fata mu ne ko am mu ne ko jàng nañ ko ñetti pepp lañ ko jàngee Kawsara ñetti pepp lañ ko jàngee waaye foo di soo koy bind ko lu mu xamul soo ko bindee lu mu xam lu ma wut si bind ko lu mu xamul soo ko bindee lu mu xamul dana ñëw mu ne ko looloo tax ma teel a xëy moo tax li sëñ Moussa wax léeg-léeg même taalibe yi sax léeg-léeg taalibe yu mag yi léeg-léeg ñu def ko ci yenn taalibe yu ndaw yi sa sëriñ nangam xamal man toog naa fii benn taalibe jóg suba teel dikki fekk ma boo man yaakaar naa maa ngi sañ ci suma kër gi bees suba teel takk sareetam dikk gaare bi mu dikkee nuyu ma fay ko fokki fan mu ne barab sàngam ñu nuyante ba pare mu ne ma dafa am laaj gu ma taxoon a jóg ma ne ko bismillah mu ne ma dama lay laaj fuñ bind laa ilaha illallahu ak fu mu new ma ne ko yàlla ndeke moom bindam bi dajut kon yàlla matut yàlla bu matee bu bindee day daj ma ne ko man mbindam yàlla li ma gis mooy liif laam xasa xeer jeex na mu ne fi moom kenn walillahi masriqu wal maghribu fa aynama tawallu fa sama wacci laay jeex na jeex na leneen lu fenn newu fi léegi nag mu des fi nag ñun ñi nga xam ne bëgg a nekk fii ñu ne sëñ Adama ne na nangam sëñ Moussa ne na nangam sëñ Souley ne na nangam sëñ Souley yooyu yëpp ay théorie la rek yoo xam ne waaye gis nga yàlla boo ko xamee la sëñ Moussa wax boo xamee dëgg xam sa wax du bëri de xoolal dañ wax ne ñi xam yàlla ak ñi yàlla ragg garaatab yónnant fokk ka duñ leen téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeneenti junne li ko dalee ci Muhammad ba ci Aadama ñi ci des nag te ñooñu xam nañ at ci ràng nañ leen di ñi demee ni Cheikh Tidiane Cheikh Abdou Khadir Jeylaan Cheikh Ahmad Bamba Salsaliyu Dabaxiyu ak ñeneen ñi mel ni ñoom ràng nañ leen ko di
ñu tànn ci ñetti téeméer ak fukk ak ñeent ñooy mursal yi ñoo wax ñu tànnaat ci biir ñetti téeméer yooyu ñaar fukk ak ñeent ñoo feeñ ci alxuraan ñi ci des kenn feeñu ñu dellu tànnaat ci ñaar fukki yooyu na mu tuddati nu ma ko waxeeti ñaar fukki yooyu ak ñeent na leen ñooy ulul azmi ñaar fukk ak juróom ah ñaar fukk ak juróom ñu tànnaat ci ñeent nit ñoo ñooy ulul azmi Moussa Ibrahima Insa Muhammad ñooy ulul azmi ñoo ëpp doole ci yonent yi ñu ne ñu dikk nag su yonent bi moo ëpp doole ci yonent yi nag kuñ bind moo tax ñu bind kon tànnaan nañ ci ñeent yooyu benn di muy Seydina Muhammad ndax moom la yàlla ne ko yaay sama soppe léegi nag dama laaj xarit ak soppe ku ci ëpp doole loolu moom borom xam-xam yi laa koy laaj sëñ su lees loolu moom dama koy laaj tontu ma ci xarit ak soppe ku ci ëpp doole waaw kay sëñ Moussa soppe ak xarit ku ci ëpp doole ah mu ngo waaye këli xarit la nag xalilullaay ndax luñ waxoon Seydina Muhammad soppal sa maam Ibrahima roy ko topp ko te roy ko ndax moom ta bokkaale yàlla ak kenn mos ta bokkaale yàlla ak kenn te mooy xaritam léegi nag suñ sang bi bu ñëwee ñu ne soppe bi ñu ne quoi man nañoo wax ne soppe ëpp doole waaye xarit am na doole de xarit am na doole de ki yàlla ne jàkkam yàgg mooy yaay xalil sama xarit Ibrahima xalilullahi su ko defee sëñ Massamba gis yàlla comme ni ko sëñ Moussa waxee ñëpp a ngi gis yàlla waaye xàmmee ko nag fexe ba xàmmee ko ku gisul yàlla xamut walillahi masriqu wa maghribu fa ayna ma tawallaw fa sama wajhi llahi penku xarfu fu ngeen xool suma jëmm jigéen jàkkaarloon ana jëmmi yàlla ji mu des nag xàmmee ga nag moom la ñu Cheikh Moussa defal kenn ku ne bi nga ñëwat ci Cheikh Moussa xam nga jàng nga li nga jàng mbaa nga xam li nga xam sa xel te yaa ngi doon gis yàlla bu fekkoon xàmmee woon nga yàlla loolu wut si toogal xàmmee nga yàlla wax xàmmeewu la yàlla ne dikk ñu xàmmee la yàlla nga ne kon moom laa doon gis kat moom la kat su ko defee kon dañ bëgg ngeen suturaalal ñu suñ xalifa bii de sëñ Aliou Cissé dégg naa ñu da ci wax kàddu yu xam ne kàddu yu ñaaw a ñaaw waaye nag la sëñ Touba waxoon kenn defut kenn dara kenn defalut kenn dara lu waay def sa bopp te mooy suñ Cheikh Moussa de nañ ñu ko jàppal ku ñu bëgg a dimbale dang ñu koy jàppal moom lañ xam tey mooy Cheikh Moussa fii ci kaw suuf te ñi Cheikh Moussa njëkk a gindi ci la bokk xaama bay Hamad ak bay Demba ak bay Moussa Penda ak bay Moot ak bay Seynu Penda ak góor gi neexoon dëkk bi dimb ga góor gi faafu buya moom ma wax ci làmmiñam ne ma keroog ba sëñ Mot Xoroja nelawee keroog laa jox sama bopp Cheikh Moussa te ba ma ko joxee ba léegi delloo ma gannaaw bu dofee ma dof rek bu dofee ma bokk ca dofam ya rek su da nit ma da nit waaye ci ñi xam nga xam ne ñoom sëñ bi gindi na leen ci suñ kanam te booba ñun gindee kooguñ mooy sëñ Aliou sëñ Moussa Touré mi sëñ Ibrahima Touré ñun moom doolu lañ xam ci ñi Cheikh Moussa njëkk a gindi su ko moyee kenn njëkk ñoo gindi ci ñi ci des kenn ku ne ba nga ñëwoon fekk nga ñu gindeeku ñii nag ñoo ñu njëkk a gindeeku moom kon nañ ñu jàppal sëriñ bi muy Seydina Aliou nañ ñu ko jàppal
jàppin wu xam ne nañ ko jàppee comme Cheikh Moussa bu da wax nañ ko xoolee comme Cheikh Moussa dégloo ko comme Cheikh Moussa su waxee lu ëpp sa noppi laaj ko rek soo ko mënta laaj mandu ca parce que li mu wax leer na nga ne gis yàlla ana yow mi gis yàlla ana nga yow mi da gis yàlla ana nga ku dem ba jeex nga ku dem ba jeex nga suukar buñ ko sottee ci ndox suukar rekk lay saf kon lu fa des suukar rekk fa ne boo mosee moom de saf na suukar neex na de kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di gërëm taalibe yi di gërëm it seex yi nga xam ne liggéey bii tey ñoo ko heggale fi nga xam ne fi la sëriñ bi bëggoon mu hegg fa ndax daf daan wax ne ku am paas demal ku amul paas ñëwul ma jox la paas nga dem liggéey yaakaar naa gisuma kenn ku sukk ci kanamam ne ko jox ma paas gisuma ko waaye tey mbooloo ngee wàcc te mbooloo mooma kenn andiwut ko ñu dut ñi àndoon ak Cheikh Moussa ñooñu it buñ ceexalee comme ni Cheikh Moussa ceexalee gis nga Cheikh duwul ne ku xam mbooloo rekk de Cheikh waaw jàngkat yi de da nga gis koo xam ne Kang Fodé la te benn taalibe bi du ko topp fii kër Maam Fall gis naa fi genn góor gu da séddalee kaamil am na góor gu daan bàyyee ko na mu tudd ci sëñ Moussa góor gi ma jëbu da kon payamat te daan galan kii bi te daan wax ne bis bu ma jubalee penku be xarfu bi rek suma fan wi jeex moom galan jant bi rek ñu de séddale kaamil fii mu ngi toog ak yérem yi ak saako bi teg waa ji de séddale ba dikk romb ko mu xoo ko mu ñëw mu ne ko ji nga alaaji elu mii ba ñooy jàng bu gagaan maa koy gàggart bàyyi mbay gay keroog loolu la ko wax ci jàkk ji nga alaaji elu mii ba ñoo ne ca daara ji bu gagaan maa koy gàggart waaye yëkkati jukki ba jox mu mel ni reeteet ci biir jàkk ji kon su ko defee bon nañ xam ne sëriñ bi xamal nañu gis nga xam-xam bi kum tàbbi ci yow ba nga yëg ne tàbbi na ci yow sa xol day féex dangay foo tollu bànneex ngay dund wala boo foo tollu xéwal yàlla ngay dund dootoo yëg ñàkk ak am dootoo xam bànneex ak naqat dootoo xàmmee nuñ ko waxee ci feebar ak wér yow daal yaa ngi dund ci li ngay dund kon nag mbokk yi jërë ngeen jëf sëñ Moussa jërëjëf man daal bëggoon naa ñu jàppal ñu suñ sëriñ muy sëñ Aliou Cissé lu mu waxati te xamuñ ko nañ ko laaj soo ko laajee rek mu andi lay ndax jàng na te hubbi nañ ko tey xuus na ci péew yàlla bari na tey ku da ngawi wallaay moo la ci gën a xuus su ko defee yooyu nag nañ ko bàyyi xel su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla Samba Korka yal na yàlla wéral ko te delloo ko ci sagoom yal na ko te delloo ko fi indi jàngoro yal na ko yàlla faj yal nañ fi yàgg daje yàlla mbooloo mi saahiran wa baat yal na doole yal nañ am gërëmal Cheikh Moussa ndax ne na du ma gërëm kenn ku yàlla gërëm wax fii ci digg daal ku ma gërëm fekk na yàlla gërëm kon nag yal nañ am ngërëmal Cheikh Moussa ci saayir ak ci baatin doole allah darajaay Cheikh Moussa auzu billahi min seytaani rajim amin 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 allahu la ilaha illa amin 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 نعمل وقال له تكرم أسلم له كل كان في مالي ولكن بلسان الرحمن واجب سبل بلا قرآن
naa moo daje waaw yàlla inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabiyyi amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak